ñi ngi dellu ginnaaw ñi ngi jël seen soldaar di leen delloo ginnaaw parce que du baax fañ jëm du baax ñi ngi dem di leen yóbbu ci beneen groupe bi nga xam ni dañuy dox ak tànk nga xam ne seen taxawaay ci xare bi taxul mu am solo li yàq na seen fexe gi doon fexe pour mën a lan bët baaraasu armo liwaa sams bi nga xam dañ ko blende wala ñuy jéem a àgg ci ngànnaay yu bari yi nga xam ne moom la armo liwaa sams am nga xam ne doy na sëkk pour continuer guerre bi nee na soldaar yi liwaa sams yi ni ñuy xeexee garaaw na ni ñuy xeexee ñoom dañuy xeex comme ni seen ngëm yàlla toll niñ gëme borom bi tabaraka wa taala gëme ko Seydina Muhammad ci doole jooju ak ngëm boobu la ñuy xeexee parce que ñoom ñëpp dañoo seede ne an laa ilaha illa allah wa yashhadoona ñuy seede ne anna muhammadan rasulullah xeex bi metti na mi ngi continuer ma wax nag ni xeex yooyee nga xam ne yonent bi alayhi salaam sayyidina Muhammad xuusoon na ko ànd ak sahaaba yi contre yéefar yi ci jamono booba xeex yooyu bi nga ko seeti moo gën a metti moo ëpp doole lool ci xeex yi nga xam ni moo xew ci jamono bii nga xam dañoo am dégg nga ay armes modernes ci suñ jamono bii parce que jamono boobee jamono yonent bi ak sahaaba yi xeex booba dafa amoon secret amoon na miracle mooy lan nee na drapeau bi masaana raf-rafi bahru xamis ci boppam day yolal ay vague yu naaw bay pesante ci ay jàmbaar nee na drapeau boobu masaana raf-rafi day xam le ne am na soldaar yooyu wàcc jóge asamaan yoo xam ne gisuñu leen kenn du leen gis yàlla daan renforcer ci xam-xamam ak xereñam arme jullit yi mu indi leen ay junni malaaka yu ñu tàggat ko defee malaaka yooyu dañ daan xeex ànd ak soldaar yi islam yi contre yéefar yi te benn xaacu malaaka moo gën a raglu xaacu missile bu explosé mais benn dóoru malaaka moo gën a mun a rey alors benn bombe atomique bu explosé nee na yonent bi alayhi salaam ba mu sànnee xeer yi ci loxoom mu sànni ko yéefar yi ñu dégg xeer yi sabbal ci loxoom ñu explosé ci kanamu yéefar yi mu ëpp doole junni ay bombe ay mine yu explosé moo tax borom bi ne ko ne leen reyu leen de waaye yàlla moo leen rey ba nga sànnee sa xeer yooyee ne ko ni yaa sànni de waaye yàlla moo sànni li tax ma def loolu nag borom bi nee na pour bégal leen ak dalal seen xel parce que ndimbal ci yàlla kese la mën a jóge te dinaa leen dimbale ko defee moo wàññi doole yéefar yi da nga nee na këpp leen dootuñu amante ci njariñ ko defee ñu ñibbi sooy loolu yàgg na leen a dal ñoom yéefar yooyu doon xeex Seydina Muhammad jamono booba drapeau bi day yónnee xeetu yéefar yi mu yónnee ko ci lëlu jullit yi bu ko defee yéefar duñu leen mas a bett fu ñu waajee rek jullit na xam ne yéefar yaa ngi ñëw nee na drapeau bi boobu daana upp alors wesaare ngelawu ndimbal lay tasaare ngelaw boobu day upp toujours ci côté lëlu jullit yi mu di leen dolli ak cawarte ak ñeme ak njàmbaar nee na drapeau bi daana upp di raf-rafi daal di sànni tiitaange ak ragal ak buqat ak tàggoog sago ci xoli yéefar yi da nga dem sax mujj boo leen xoolee dootoo xàmme kan mooy gaynde kan mooy xar jàmbaar ak buqat xàmmeetoo leen man Abdourahman ma wax ni gis ngeen miracle yooyee yàlla joxoon Seydina Muhammad ba léegi mi ngi fi de day toxu rek dem ci karamatu awliya yi awliya yi wàllu yu xeet wii di xeetu jullit xanaa xamoo ne gaynde secret bi mu yoroon ci wàllu ñaw ci wàllu ñeme ci wàllu doole ci wàllu raglu ci wàllu pouvoir mais day tox dem ci ay xaloogam xaloog mooy doomu gaynde amul sikki sàkk sax li may wax nii moo tax way ko benn së'nun te haadatuhu masaayiqu xaadatun li tawaali ay zuhri daraari wuqdi affaire bi lii rek la affaire day toxu dem ci ay mag dem ci ay kilifa dem ci ay nit yàlla
toxu jóge ci biddiw yu leer jàll ci yeneen ba tax koo ci dajeel démb ak tey ak suba da ngay wax ne daje naa kay sang ci ñoom ñi ngi mel ne biddiw yi rek yi nga xam ni kii riñaan da ciy xool du mas a réer Ali nee na sendew dëkk bi nee na tekk dara yëngootul nañ dellu guerre bi jeex na kon armu li waaw sams gañ nañ nooni Seydina Muhammad yi de nee na nem kenn yëngootul nañ dellu dëkk ba gars yi kon au revoir bismillah ñu daje fële li waaw sams am na ay information yu bees yu xam leen ni ci mbetteel de ne bateau yi guerre yooyee placé woon ca géeju xamis ñoom lànk nañ ne duñu arrêté guerre bi bateau yi nee nañ noonu Seydina Muhammad yi noonu yàlla yi tey noonu Seydina Muhammad ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo woo ay misilam ñu yeeleen baxaru xamis batu yi nee nañ misili baxari xamis ay élément lañ yu noppi jàpp seen njàmbur te dañuy nelaw kon ku leen yee leen mooy yee fitna te fitnaa ngi nelaw képp ku ko yee yàlla jéppi na la